ànd ak Bécaye et suma xarit bi. borom sax waaw suma xarit bi nga xamante ni fu ñu nekk maa ngi ñu nekk. dina maa ngi fii Sarabaxa TV da gars yi ñu abonné. Sarabaxa TV nag temps yi jot ma am moo tax dugaluñu vidéo. chaque jour gars yi xas ma si. du benn dërëm bu ma fayee ko si Sarabaxa TV dama koy def nii pour la bonheur gars yi pour diaspora bi ku su nekk am si digga sentir. xam ne làmb c'est le culturel. làmb c'est le jeu. làmb fol mais ku daanu rus. Bécaye boo gisee may waxtaan ci làmb souvent parce que sport la ku daanu rus sport boo koy def dafa war a ànd ak escopar ndax escopar mooy def sport ndax maa ngi dégg ci maam góor gi jaay nee na mere géej côté dégg ndax wala mere mool côté jàpp jët loo am may ma yaar ta tolluwaay dëgg la loolu kon dégg li ma dekk làmbi démb rek moo ñëwaat tey ak sëñ Bamba Bécaye du jox sa wàccuwaay bu baax am mbégte fierté di gërëm sama sponsor Mia sponsor bu mag a mag bi yàlla nga defal jàmm mosu ko cat lan mosu balaa borom Pikine su ma ne Zeyna xatta loolu xam na tax ma wax waaye waaxi mooy benn Zeynaani mooy ñaar waaye Siteu mooy ñett li may wax nag Bécaye luy débat bi tey waaw même tey dama bëgg tey ñu ñëw waaw tey ci li nga xamante ne moo xew tey lii nii di ñëw le 24 waaw nga gis ñaari champion képp ku si nekk def open press mbër noo gisee open press ñaari mbër yi kii di Siteu ak kii di Modou Lo Modou Lo moom open press moom danaa gulet ndax def na ko ci géej gi def na ko ci stade bi Modou bu doon moom rek la open press yàgg fen ndax open press pour woo say supporter la pour woo say xarit pour woo seen doomu ndey pour woo seen lépp parce que tamit open press da ngay wax ak journaliste yi wax ak lépp Modou gis nañ open press bi des gis ñoom franc gis lépp ak lépp loo xamante ni ñoom def nañ ko ci wàllu sport noonu la sport noonu la sport dafa neex sport dafa nekk loo xamante ni Sénégal yi dañ ciy bénéficié wu dañ ciy bénéficié wu facteur de développement la très bien et Modou ànd ak ay mbokkam ñëw ku ne ñëw explication xam nga dafa am loo xamante ni nag man Bécaye dama koy bëgg ci làmb su ma déggee géwél tëgg juróom-ñaari ndéer ku jungee soow ba géwél bi ñëwee tëgg li mu war a tëgg barki Serigne Bamba Mbacke sama xol dafa sedd ndax làmb moo demee noonu waaye moo def na open press bu am solo ma dégg ci benn baat mu ne Yalmin mooy borom kër waaw am na leneen lu ko waxee mooy borom dëkk bi waaw maanaam nee na moom mooy borom dëkk bi waaye loolu xale ci tey foo nañ ko ba tàyyi loolu ci arab la waaw waaye open press bi amul lu mu jaarewul yoon ndax mbër Modou Lo ku ne xam ne champion waaye open press bi def na lu mu war a def yëpp champion yaa ngi ko defal jàmm ma ñëw Siteu li mu wane waat dafa dugal jonwaar loo xamante ni mbër xalaatu ko dugal ko jonwaar ndax jonwaar ku ne xam na ne dëkkam la open press bi noonu amee jàmm gën bañ waa jàmm gën mer moo tax mel benn li si des mu yóbbu ko jonwaar parce que bëggul kenn mer ndax làmb ku ne xam na ne folo waaye ku daan si Bécaye bi waaye open press bi ma si gisugum nii dinaa si ay gaynde du ma la wax kan moo si gaynde nag waaye am na gaynde gu feeñ signature bi code parce que dafa am loo xamante ni soo ko defee wane ko wax ko am na foo jëfe am na loo mëne ku ne ànd na say mbokk mention spéciale ak Modou Lo ba mu joxee xale yi sens ndax loolu mooy développement de la lutte traditionnelle à la lutte gréco-romaine ak la lutte libre ak lutte avec frappe c'est le culturellement moo tax Modou Lo lañ koy félicité ba mu joxee Siteu sens te kenn xalaatuwul loolu la dañ ko ci félicité Siteu tam nangu ko nangu bëri Modou Lo ndax ay jamono ñu doon wax Modou Lo Tapha Tine te Modou Lo Tapha Tine Modou Lo far des jàmbaar ñoo xam ne ñoom ay jàmbaar lañ ñoo taxawal Modou Lo Siteu décroché affiche bu rëy la ñi ko bëggoon bëri na ndax affiche bu ndaw ndax dama Bécaye Bécaye ñëw làmb bëri na ay critères ay wax yu sew surtout loolu làmb baaxul loolu làmb xam lu ñu xam
Manjaago baa nga daan coppam nga diw ga jalaan ñoo lànk naa du ma bëri Manjaago diw ga damay laal. waaw dégg naa dëgg. Kaaro yàlla loolu lañ xamee làmb. xam ne ma jàgg. du sekk ba taa ba ca Burkina Faso Menga. yal na ko yàlla tabal ko dend fi dos. Menga moo doon way ba taa ba ca Burkina Faso anisu anisa asu waraaya yaa ngi la du sekk moo fi ñëw way fi Ama Baldé ñëpp dégg ko. mu ne ko ma maa fulole Baldé bi. ne ko naataata nandiyaa Badara Sambaay loolu bay taa ma jëli baa kombalañ coo Mamadou Lamine bëree yaay sam su diine la kon Ama yee ma maa fulole waaw yooyu dafa baax ci làmb du sekk su ma koy déggul sama xale ci Moussa Diouf Xaadim doomu du sekk la waykat la waaye léegi làmb ngeen baal ma léegi làmb lu ko yàq may ma lu ma yóbbu ngéwél mbaalu ma waxtaane fàtte làmb gi xam nga làmb soo àndul critères yi mën ngaa way ba làmb neex ba sàjj nga doog a way sa nit waaye waratoo ñëw rek may ma lu ma yóbbu ngéwél mbaalu ma waxtaan xam nga yooyu tamit da ngay kale làmb ji ñi doon déglu way pour am seen fier duñ ko mën a am waaye nag di gërëm ñëpp di gërëm àdduna di leen wax ne làmb ji léegi ñaari camp yi fair play surtout loolu fair play dafa baax ci sport gars yi xeexuñu gars yi xulawuñu événement lañ jëm mais événement bu mag ku si nekk yaakaar sa bopp ku si nekk kañ sa bopp kii làkk na séeréer kee tontu ko séeréer kon ñoom ñaar ñu ay séeréer lañ lii la yax jóob waxoon ak gàngaa ti taxul loolooy soo gisee dara ko waral ne maa jooxee mbiri doomu buur bu dawee ñëw am naa yaakaar kon ñaari doomu buur yi kenn du si daw béykat yi déggoo ma de bu baax dafa ne am naa yaakaar doomu buur bu dawee ñaaw am naa yaakaar kii wax la séeréer kii tontu ko séeréer kon làmb ji làmb séeréer la moo tax waykat bi ne ak gàngaa ti taxul loolooy soo gisee dara ko waral ma déggal internet yi waaye. internet la leen di waxtaanee làmb. ndeysaan man sama Tarbaxa TV kenn amoon na ci kenn fayu ma Tarbaxa TV parce que amoon temps moo demee vidéo chaque jour. ndeysaan di leen wax ne nag bu leen fàtte dimanche ci la bari di ñëw. waaye bu wàccee aéroport dina xam ne samay link dépassé na aéroport. fa muy yéegee sa Maroc. li may tëbale tànk bi jox ma ko GP. yàgg na. daa leen wax ne làmb. da ngeen koy mënul waaye mënu leen ko. bilaay walaay ko mën a Fouta poids lourd Fouta promoteur dama la bëgg ngeen xam ne. sama sponsor bu mag bi As Ndukumaan. transit. ngeen baal ma. sama sponsor bu mag As Ndukumaan. borom original. di leen wax ne làmb ji dafa neex dana neex dana bari maa nga ca ñaata minute. yaa nga ca 8 minutes. waaw Bécaye. waaw làmb ju tax mu neex nii. ñëwal ba lan moo neex nii. Siteu Modou Lô dimanche. koo fa dëgg naa Massa. moo plie la route. damay daw ba estat. nga ne ma ndax xamal la. waaw kenn du ma nettali. maay fekkee. o jàmbar félicitation. Siteu félicitation. Modou Lô félicitation. grazie mille fratello la gente che vive in Spagna. tengo accio de menos. pero luchar es muy bueno con la gente. Luchar es famoso. Yo, un famoso Tafa Guinea, toda la gente me conoce yo. Pero, claro que sí.